que jom moo di la muy lekk na lew dégg nga mu créer Ndiassane TV comme ni ngeen ko xamee dégg nga jaar ci fu metti nag dégg nga jaar na ci fu metti waaye ci biir loolu lépp mu muñ ko ak jom dégg nga taxawaay boo xam ni taxawaayu responsable la dégg nga koo xam ni bëgg naa taxaw bëgg na liggéeyal diine ji mais bëgg naa liggéeyal tariqa bi bëgg a liggéeyal askan wi loolu moo nekkoon taxawaayu Seydi Mokhtar Kounta. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun daal ni tey xol fees na bët taana waaye duñu wax lu dul li yàlla gërëm mooy ci yàlla lañ jóge ci yàlla lañ dellu loolu nag la ñuy mujjee wax ci Mokhtar Ahmadul Mokhtar ibnu cheikh bu Mouhamed Kounta ibnu cheikh al Khalifa ibnu cheikh Sidi Lamine ibnu cheikh bu Mouhamed Kounta ibnu cheikh bu Naama yàlla na yàlla sërmbatal yërmandeem ak leeram ca fu mu tëdd ca suuf ca Baqiya Ndiassane yàlla na ko maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru yàlla na ko maamam cheikh Mouhamed Kounta leewu jébbal ko maamam Seydina Muhammad te am nañ ci yaakaar. Cheikh Si Makhtar ku baax la am yar lool. mën a lambisoo mën a kaf mën a ree foo ko gis rek ay bëñam ngay njëkk a seen ku mu dajal nag nga yaakaar ni moom la gën a xaritool muy ci mbokk gi nga xamante ni ñoo bokk ak moom ci kër Cheikh Si Lamine ak mbokk gi nga xamante ni dañoo bokk ak ñoom muy waa kër Baye bu ak feneen ñëpp ci dëkk bi koo ci làmb rek da nga naan man la gën a xaritool man nag sama gis-gis bu gàtt dama gis ni Cheikh Sidi Makhtar missionnaire la woon ndax jëfi missionnaire rek la fi def. may def ay témoignages ci Ahmadul Mokhtar Kounta muy jëmm joo xam ne miinante wuñu nii ci physiquement mais daan na nekkoon naa ko xam ne doon naa ko suivre ci Noreyni si Lamine bu ci Ndiassane TV mu yoroon fa ay responsabilités yu am solo mu doonoon nit koo xamante ne. dafa amoon na ay ambition yoo xam ne yu inégal la parce que dama sàcc wax ji ci mbay ñing nga xam ne ñoom ñaar jotoon nañ di liggéey wax jooju rek dafa décrire Mokhtar dimension bu mu am ci liggéeyal maamam Cheikh Bou Kounta ci côté entrepreneuriat parce que dañu doon wax ne Ndiassane nekk ni ci jeunes yoo xam ne vraiment dañu teel a am gis-gis ci entrepreneuriat te loolu rek dafay wane lu bare bari déjà defoon na fi benn impression numérique doon ci liggéey yu am solo ci côté digital bi te loolu rek dafa bëggoon wane yoon pour ndaw ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaawam ñu mën a roy ci moom ci liggéey bi muy def kon loolu mooy li nga xam ne vraiment gisoon naa ko mu nekkoon ci yoon boobu mu nekk royuwaay ñu koy ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge. Mokhtar modèle la dégg nga ci moom ci lay jaarale suma message mu jëm ci ndaw yi. ñu bàyyi xel dégg nga ci ni Mokhtar demee na ndaw mais dama na demeen woo xam ni tey su fekkee ni seede lu baax mooy tax nit dugg àjjana kon mu nga àjjana parce que seede nañ ko lu baax ba noppi dégg nga te it yàlla dinañu rus ci loolu incha allahu taala. nit ki nga xam ne àddunaam dundam gàtt na te mu taxawal dara jëf dara mi ngi mel ni ku gudd fan bari na ku dund 80 ans tey Mokhtar la gën a barkeel bari na mag muy dund tey di dox. Mokhtar la gën a barkeel ndax ci at yu néew la am waaye jëf-jëf ju rëy am taxawaay dëgg ci kër maamam di kër Cheikh bu Mouhamed Kounta ji kon ñu ngi koy jaal bépp jullit ñu ngi koy jaal bépp doomu aadama boo xam ne amoon nga ak moom relation ci téléem bi nga xamante si ni moo ko njëkk a ubbi fii ci kër gi ndax moo njëkk a ubbi chaîne YouTube fii ci kër gi tuddee ko Ndiassane TV avant boobu mi ngi ko ubbi woon ci Facebook bi tuddee ko Cheikh Sidi Lamine maamam. àdduna di dox ba mu ubbi chaîne YouTube yàlla def mu dem ba ubbi imprimerie tey jii sunu soxla yu bari ci loxoom la daan jaar waaye loolu lépp li ko ëpp solo rek mooy li yàlla waxoon yante bi ni ko fastaqim kama umirta wa man ittaba'a ma'aka Ahmadul Mokhtar doonoon xale boo xam ne bu guddoon fan xëy na dina jaaxle nit ñi ndax dafa teel a sotti ci mat ci fulla ci fayda ci personnalité waaye yoroon taaru maamam fu ma ko gisee waan sama yaram day daw ndax Cheikh al Khalifa rek ngay gis maam ja ci njoolaay bi macha allah ci taar bi moo tax yàlla na ko yàlla lafal cat. tey boo xoolee Cheikh bu Naama mi nga xamante ni moo dëkk fële sunu maam
Abdou Bekkaay Mam bu Bekkaay nga xool Sidi Hamza nga xool ki nga xamante ni mooy Samba di naan Seydina Alin mu imam su ma ko limee nag du fi xaj ndax ñi muy àndal si jeunes yi mel noonu ay ba ci El Hadji bu mu sunu maam Cheikh Sidi Maxtaar yàlla na yàlla yokki leeram amoon nañu ak Pastef si ñooñu bokkoon ñooñam di liggéey ak ñoom ci liggéey bu mucc ayib ak Mohamed Keita ak Lamine Sameke sama xarit daf ma jege moo tax ma xawoon see faay ñoo bokkoon yor buum bi bokkoon yor Ndiassane TV bokkoon yor si yeneen site yi fi nekk yëpp di ànd di liggéeyal borom Ndiassane ci liggéey bu rafet la. Maxtaar moom wax ci moom yomb na yombul waaye nag di ko ñaanal yàlla rek fi mu tëdd gënal ko fi mu nekk vraiment nit ku amoon principe la nit ku dëgg la woon nit la woon boo xamante ni man mën maa wax si moom sax ndax fi mu féete woon askan wi waaw ndax boo xoolee li mu jiite woon lu rëy la woon waaw ndax ku dem ba créer seen télévision defe naa du mu ndaw guddi yitteemam yëpp Cheikh Bou Kounta la woon waaw yitteemam yëpp Cheikh Bou Kounta la woon waaw nit ku màndu woon tamit doo ko dégg mukk mu wax si kenn liggéeyam ak loo xam ne day jëmale dëkk bi kanam moo tax mu jëflante sax ku amul principe waaw ba wax ak moom bu nanguwul li nga bëgg danaan carrément li mënu ma ko. yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam lam doon jëf ci lu baax lam doon liggéey ci ëttu maamam bi yàlla na doon asaka yërmande yàlla ci moom boole koog li ko yàlla waroon a yërëm boole koog liñ ko ñaanal lépp yàlla sëmbatal ko ci kaw tey mu nekk ci barzaxul lawliyaay maa siddiqina wa shuhada wa saalihiina yàlla na ko yàlla defal ak mboolem jullit bu ko fa fekk ak mboolem jullit bu ko fay fekk. Modou Makhtar wax ci moom day doon mbégte parce que nit ki boo ko xamee ba mu dëddu musoo leen jàppante musoo dégg sax ku mu jàppanteel xamoo ci moom safaan kooku alhamdulilah la ñuy wax. li ñuy ñaan rek kàddu yi day doon ñaan di ñaan yàlla na ko cat bañ a jiitu fa mu jëm yàlla na ko maamam teeru ku baax la ku ma amal ay souvenirs yu marquant la maa ngi koy wax fu ne tabaski bi passé rek dañ ci dund lu daw yaram sama rakk bi nga xamante ni moom mooy suñu caat dafa am benn impact bu mu def ci moom mooy wax ni tabaski bi ndeysaan mu ngi ko servir was mu ñu am luñ ci wax affaire lu yéeme macha allah li ñuy wax daal dañuy bañ a wax sunu làmmiñ nekk cat ci moom parce que macha allah yàlla na ko cat seexlu yàlla na ko maamam rasulullahi teeru mu eggalee yéeneem aljana incha allah tam nañ ci yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla lañ jógee te ci moom la ñuy dellu di wax na nag kii nga xamante ne tey moo waral ñu dékk ñu micro bi dafa di kenn si ñun ndax lu bëri si li nga xamante ne moom lañ nekk di liggéey ci kër gi tey Amadou Makhtar da cee def part de responsabilité bu am solo buñ demee bay wax Mohamed Keita ci filmé ginnaaw bañ nekkee Tabali Evans jóge foofu noonu mu ngi woon Maroc mu créé woon li nga xamante ne moom mooy Noreyni Sidi Lamine info maa moom ñu waxtaan ci waxtaan wu yaatu mu amoon ay yéene yu bëri ndax ku bëggoon maamam Cheikh Sidi Lamine la dafa bëggoon maamam ba lépp lu mu mën a def ak lépp lu mu mën a nekk ak projet bu mu mënti créer ci maamam yi ay maamam la ko tuddee donc kon kooku noonu tey exemplaire la boo xamante ne mënuñu koo fàtte. Makhtar ba bu mu nekkee Maroc après ci la ma woo amoon créé benn projet bi ñuy woowee VVK nag tudd voix et voix des cadres bañ ko initier moom ak xaritam sëriñ Hamza Kounta mu suñu sëriñ Alhaji Cheikh Sidi Makhtar bi Kounta ak Abidine Kounta mu suñu papa suñu sëriñ Cheikh Khalifa mu baay bu ñu waxtaan ci bañ ci waxtaanee nag vraiment mu doon initiative bu am solo am ampleur après ay kàngam yi nekkoon Ndiassane ñëpp ñëw dugg si ñu dem ba mu jugee Maroc mu ñëw ñu tàmbalee liggéey maa ngi fàttaliku CICES bi ñu mujjee def jour boobu lañ mooy suñu premier reportage bi ñu defoon Ndiassane TV ñu def ko sorti mu doon loo xamante ne mu doon lu marquant waaye li may souvenir yi may jël ci moom mooy jamonoy coronavirus bi
maag Cheikh Bounama mu sunu papa Baye Sidi mu sëñ bu wekaay moom tamit vraiment seede la parce que daanoon nañ teew si jotaay yoo xamante ne daanaka luñ fay nekk yëpp xam-xam lañ fa daan jëlee ndax man su ma demee ba mun montage vidéo sax Maxtaar moo ma ko jàngal ndax mooy ñëw naan la Keita man lii de may def nii jàngu ma ko wallahi don la woon ci moom jàngu ko deful formation audiovisuelle wala caméra wala dara nii la ñëwee ci moom lépp lu muy def waaye après da cee boole gëstu li mu Maxtaar image ku ko fi dàkkoon Ahlul Kunti gisuma ko ci wàllum vidéo def na fi ay théâtre def na fi documentaire def na fi film ci Cheikh Abdou Khadir Jilani def na fi film ci Cheikh Mouhamadul Kunti mu doon ay reportage yoo xamante ne kenn mësu ko fee def ci Ahlul Kunti kon nag ñu ngi koy ñaanal di wax ne nag dem na waaye demu la moo tax ma wax loolu ndax bàyyi na fi ay mbir yoo xamante ne jusqu'à l'infini du mus a jeex te du mus a fay kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana di wax ne tamit ñu ngi koy jaal bu baax a baax sunu xarit mooy bàjjen ndax vraiment jigéen la boo xamante ne vraiment jàmbaar la fépp fu ñu gis Maxtaar rek buñ ko gisul sax dañuy sant yàlla te dañuy xam ne que mu ngi si jàmm ndax gis nañ bàjjen ci wetam ndax moom moo nekkoon fii ci place am tey fi ñu toog nii fii mooy place su Maxtaar bu daan ñëw si résidence bi nekk ci liggéey bi ci wàccaayu gàmmu fii lay toog lépp lu Ahlul Kunti yu di gis wala lépp lu internet yi di gis fii la koy gisee donc ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla xaare ko àjjana bi jaay maamam Cheikh Sidi Lamine Bou barke Cheikh Mouhamadul Kunti barke Cheikh Bounama barke Cheikh Abdul Qadir Jilani barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala billahi samiul alim min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam waaye di am mbetteel waaye ak naqar joo xamante ni xëy na ñun ak moom ñoo dëkk muy tiis woo xamante ni dal na sunu kaw waaye rawatina man mi nga xamante ni man maa daan ànd ak moom muy Ahmadou Makhtar Kounta ma jege woon ko lool ba ñu bari xamee ma ak moom lu nekk waxtaane nañ ko fu nekk it ànd nañ fa waaye jëflante nañ ci jëflante bu rafet